الرحيم ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضروني ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي mbokki julli di mbokki taalibe yi ginnaaw bi nu sante yàlla sunu borom subhaanahu wa taala di julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di wax alhamdulillahi rabbil alamina di santaat yàlla bu baax a baax ci teew gi yàlla may ñu fekkewaat lii teewoo ko ak mboole mu jullit di ñaan yàlla sunu borom defal na ko muy at yu baree bari di leen ndokkale ci bis bi nga xam ni moom lañ génn muy bisu tabaski ñoo ngi leen ci ziyaara bu baax di leen bal àq ak di leen balu àq bu loolu weesoot ñu ngi am mbégte ak kontaante lool ci bis bii di ñaan yàlla sunu borom lépp loo xam ni wàcce nañ ko fii kaamin ak ay salaatu ala nabi ak ay xasaayit noo ngi ñaan yàlla sunu borom defal nu ci ngën ji pay yàlla nu ko yàlla defal sunu borom defal nu jàmm defal nu sutura sa àdduna ak yërmande àllaaxira yàlla yi nga xam ne dañoo jiitu yàlla sunu borom defal leen ak njéggal ñun ñi fi desandeet nag di ñaan yàlla sunu borom subhaanahu wa taala tënk nu ci yoonu jub teg nu ci yoonu siraatul mustaqima teg ci njaboot gi saa sum xëyee rek loolu la ñuy ñaan yàlla xeer nu ci yoonu jub bu loolu weesoot noo ngi soññ suñu bopp di leen soññ ci li nga xam ne yàlla da ko digle di daw li muy tere di ñaan yàlla sunu borom njaboot gi tënku ci ndax kat dañoo toll ci jamono joo xam ni day jamono ju doy waar lool jamono ju xat la te it yi fëkke bari na lool réew mi métti lool it nag ñu ñaan yàlla sunu borom def fi jàmm def ko ci njaboot gi te ñuy bàyyi xel sunu borom subhaanahu wa taala mi nga xam ne dañoo bind tey lim nu bindee indi nu ci àdduna bii mooy ñu topp ko jaamu ko di moytu ay tereem lu ñu man ndax lu sunu borom ni wa maa xalaqtul jinne wala insa illaa liya'buduuni yàlla bi mu bindee doomu aadama ak jinne ak mala lépp bëgg ñu topp ko la rek kon nag yàlla na yàlla xiir ci boppam ban man koo topp te looleet mu barkeelal nu ko ndax doomu aadama àdduna bii nu nekk xat na lool yàgg na yàggul ndax it ab yóbbalit fii nga koy mën a sàkkoo ndax ñee nga xam ni sunu way dawlu yi bañ demee ba nëgëni gisoo kenn déggoo kenn te mbir la moo xam ni ku fa dem ba yàlla def ba nga liggéey ba wàcc loo fa yóbbuwul doo ko am te daay bu yàgg lool la nit ki nag war na sàkku jëf joo xam ne bu ëllëgee bu wéetee lu mën a doon jëfam dana ko fekk foofu kon nag nuy sartanteeg loolu te ci bàyyi xel xam ni dan yàlla sunu borom baax na lool buñ ko ñaanee mu may na waaye nag bala ñu ko mën a ñaan dañuy tënku ci lim nu sant tënk ci li yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nekkoon tënk ci li ñuy sunuy sëriñ sunu wasila seexul xaddim bàyyee képp ku nekk fa nga féete tariixa ba nga nekk lañ tënku ci mag ñu baax ñi lañ fi bàyyi woon ñu teg fa suñ tànk teg ko ci di sàmmoonteeg liñ nu fi bàyyi di ko rafetal loolu dana am solo lool ndaw ñi noo ngi leen di dénk ak njub ci la lépp nekk
ndax li Seexul Xadim naan waccal sàqira naa yuwaaxirul kabir wajal kabira naa yuhinulu saxir mag ñi nañ yërëm ndaw ñi waaye ndaw ñi it nañu weg mag ñi nañu weg mag ñi te it ndaw ñi li ëpp ci yaakaar bi ci la nekk kon nag yàlla na nu yàlla sàmm te aar nu Mor ñi ngi lay ñaanal di la nuyu di tàmbalee nuyoo bi ci say kilifa ba wàcc ci suuf ñoo ngi lay ñaanal bu baax a baax muy waajuru góor bi ak waajuru jigéen ñi ngi leen di ziyaara bu baax sunu wëllërewaat soxna maam Fat Jenn yàlla na yàlla sunu borom dolli ko ak njéggal yàlla na ko yàlla dolli yërmande ñoo ngi koy fasanteeg moom kóllëre saa su nekk ci ñaan di ñaan yàlla sunu borom jotale ko ca loolee noo ngi sant mbooloo mi ñi ngi guddal ndax taawi ak guddee gi moo tax waaye nag ñoo ngi lay xamal ni mbir mi suñu mbir la suñu jëf la ba nga ko tàmbalee ba nëga ni noo ngi dégg annonce bi ak yépp ak pastéef bi noo ngi lay ñaanal képp koo xam ne dafa yëkkati ku ñëw fi rek yàlla sunu borom yàlla na ko fay aw yiw ci tànki ñëw yi ak yu dellu yi lii di yàlla na la yàlla saa borom kartanal la dëgëral la ba yàlla defal la ci jàmm ba fa nga ko bëgg a yóbbu mu àgg fa sama nuyoo ak li ma waroon a taabal ñu ngi nuyu imam bi ak chef de quartier bi ak dëkk bi yépp ak tund wi ñu ngi gën a feddaliwaat kóllëre gi bu baax a baax te di la ñaanal di ñaanal say rakk ak ñi nga àndal liggéey bi ñëpp ak bokki taalibe bi yëpp jërë ngeen jëf yàlla na leen yàlla defal jàmm defal nu sutura defal nu mbir mu jub daraje yàlla ak yonente bi ak Cheikhul Khadim jërë ngeen jëf. jërëjëf